li ma jaaxal dañ nek xatar ci biig je mu jox ma diwa li ma jang ba pare mo mu wax ma luma xamut mo ma ñi ngi dem bahrain mais demuñ fa pour gis buru ba de ah mo la invité demuñ fa pour gis buru ba suñu rendez-vous du buru bi de nek yalla gi bu ko teral mbarha ci ñu dem rek aéroport ba protocole bi ñaké tégué mbay xawma lu ko bayne patte rek nangou ko ñama buñu yeggé sétal avion bu fi ñëkke jogé ma gis da né bu wax ci lér na kay bu rek dégg na gisuñ ko dem na hello wow bay yoy nak gana mo ci gëna téel gannaaw kënu ménañ dem kënu est ce que xam ngeen né parti bi libéré kënu MPC création bay moko motiver intégration parce que bala nga nam ne fi daf leena wax carrément ne bu ngeen créé wul parti préparer légui lu ngeen di garder sen tradition yu bax yi ak sen bour yi ak sen ki bi sen and bi ngeen di and euleuk di ngeen ay problème fek amone parti yu ñak fayda yu fay wax gañu bour yi ak ulama yi ñep bokk créer parti ba sa doona ci la gëna ci la jëk nekk prime minister of non avant tafawal nekk federal prime minister bay di fa dem di fa dem jamm di xew ba am ku ko jaxase ak sa doona way bu ko ken toy de ñay li ma ci xam so alors kon nak dekk yoy yeb bu fu baye demé mission la am toubal na ay nit gan daf ci gëna bëri rek amna ñuy wax diko sax yemalé ci 4000 dédé baye ma wax ci lamagnam di British governor bi nekkon Accra moko o bam joggé tamal ak yendi ne ko ndax xam nga ñaar tan di ñola fekk ci l'islam ci sa ñaari jotaay ci tamal ak yendi ci nos way lu de xawma lim bi te iteluma sax lim len konté len iteluma mon ko ñun nak wi wé daa do mo me de ko wi wé daa ñun ñang fo de suñu agent ñang ko ñun konté nañ mënta yé 60000 16 fukki jinné ak juroom ben mënt nañ ko ñi tuup ci yaw ci ñaari dekk yoy bay ñu suñu adina bo tok to lan jabot gi kon dama wé rek ko xamni ku deg sa ndigal rek taxé ak ni sétane amé doolé do ki jarna magal te dal nako fenen wax nako fi rew yi yim dem yep nak kanu dafa and ak ñom ba bi bour yi dem di négocier indépendance di yéra dajé nak ñom banjul di leen xam au fait boigny doto julit mais nit ku africain la nak 60 bi ñepp di wax indépendance ak France gannaaw de Gaulle bimu ñëwé ak constitution bu bess bi ou fait boye dafa tok lu yag di tergiverser bay ebal na fa ndaw économiste talubem ne ko demal nga ne ko bu mu wérante na jël indépendance yalla bo be bu lu gën xamoo kañ na koy tej dala kuruma nek na Accra ba jité ben lycée ne lim xam doyu ta amul tous ku ñak la won laqar ci ba dem États-Unis dem fam doon jangé université Lincoln am fa fukki at dafa ñenti licence ak ben diplôme supérieur songu thèse ba may nan taught in African societies dégg mu jigi mbay ko fa dem London né dafa jang droit pour défi politique dem na conférence Manchester dajé na fagga ba jaxumba 1945 lañ fa wax moko bind mu jëne ko sapiter tout african tout national tout world national freedom wa ñepp mu siw ba wagana oko parti ba pour mu dimbalé len ni senghor ni labi ngey defal senghor yagu fa rek ñu wuté mu sos partem bay ñew ci dëkk ba tarikh ba ngi fi ñu ne ko serigne bu powerful ñoo na fi mu ne bëgg na ko gis mais nak fo ngeen fay lampi kër gi dal ci rahmadou fouti chance bi mu am nak moy baye neena boba wa faydu rabbi kanaka atiy neena bam dalé ci rahmadou fouti boba yalla ngui koy bëbbal bëb yu melni ay sewnde
mu ñëw fan may ne ko loo soxla mu ne ko man kay tu free Ghana and développé programme bu leer dama bugg a libérer dëkk bii muy maanaam Colcos tuddugul Ghana booba développé ko may ne ko ah fi bëri na jullit de boppi amee baat nooy def ak ñoom mu wax lu baax daal may ne ko incha allah pour ma dem gars yi commencé seen struggle ñu arrêté ko parti am gagné ñu jëlee ko ci prison bi yóbbu ko présidence mu teg ci ñetti at ñeenteel bu invité bàyyi su officiellement lal ko tapis bu xonq ambassadeur yi ànd ak moom mu dugg ci Rolls Royce mu xat nam yëpp nekk ci biir kii bi avec seen mbaxna yu weex yi ak kii alors su si si it was very beautiful wallahi la wallahi la mu am fa ay ngan goo xam ne kaar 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 nit ñiy tuub ñii di jël wirdo ñii duñ julit ñëw di jëlu njii bàyyi di ko sàkku ci moom ñaan as jotu sa profité ni oui alors Kuruma mës naa bugg a génn ci Commonwealth bàyyi la tàggu British Commonwealth bàyyi ne dafa bugg a démissionné ndax yu ko naqaree woon bàyyi na ko ëpp naa def toogal ci biir bés booy démissionné daal na la wóor ne boo démissionné mu tas waaye nag bu fi bàyyi ñi ngi ci nekk toog Kuruma bu toogee ci Commonwealth bàyyi ko ci bàyyi yu bëri nag chef d' état yi nga xam ne chekutëri ak bàyyi bàyyi yooyu na ma ko ma foog ne man maa jox bàyyi xalaat ba kero bàyyi moo baax nangu ko ma dem ci congrès ba gis chekutëri ci ndigg nit ña ne ko ndax fàttali ko xaj bu mu ne jot naa lettre bu yàgg ma xam ne bàyyi jiitu noonu te waxuma ci dara boobee dem bindu sax loolu dama demal rek procuration ci céréal Mohamadia su gàttee rek gudd na bu guddee la gàtt soo mën a demal kumu régléel ma affaire bii te waxoo ma dara nu ma ko réglé rek baax na soo ne nag demal lii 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 bu liste bi jeexee rek war naa arrêté mën ma demal ma dem yu bëri baax xew ko mais gis na chiku alors benn chef bu ñàkk wërsëg mooy Mobutu bàyyi dem na fa ànd ak ku ñuy wax Diané ak Sani Awar rahimahullah Mobutu recevoir ko tey bàyyi wàññee ko tey wàññee ko ah yi fi baaxul de baaxul xam nga moom nit moom Afrique sax kulóor yi doo ko fay loolu dafa ñaaw fii da koy kutal ni bàyyi Kuruma moom xam na ci dara waaw c' est ça bàyyi toog naag Kuruma ak Nijaay Kuruma Nijaay Kuruma jullit la di kaf ne bàyyi doo digal digal koom yi mu tuub koom yi ah lu mu wax rek de xam nga bàyyi from his high mu ne ko ñun duñ digal kenn mu tuub bu ñu laajee ñu wax ko l'islam bu ko doyee mu tuub waaye nag na xam ne moo gën a soxla l'islam que l'islam moom waaw l'islam yaa soxla l'islam de xam nga loolu nit ku yaakaar loolu la waaj jox doo ko waaw waaw seetal nag nañ tëb at yu bëri avant buñ fàttalee ne bàyyi aji na paa ni nga ko foogee ah aji na fukki yoon ak juróom ñaar am na ñu foog ne bàyyi aji na téeméeri yoon dégg nga bàyyi dudul téeméeri at di fukki yoon ak juróom ñaar waaye ay waay aj benn aj bu ci nekk wecc na téeméeri aj fukki yoon ak juróom ñaar omra na lu bokk toog aj boo jàngee ci diwaan bi atay tuka ci saan yonent lay wax ñëwal naa la juróom ñeenti yoon summa asharan ma teg ci fukk loolu du fukk ak juróom-ñeent wa inna ni ataytuka haadi ñëw naa yoon wi xam nga muy ñaar fukk da ngay fa ne bàyyi aj na ñaar fukk yoon déedéet dafa musa dem demaat ci daje rabita wol muslim congrès demaale medina te du waxtu aj man ngay déggee bayt bi voilà daje yooyu nag ci la ko yàlla mettre contact ak ulamaul alam islam yépp ñu bokk ci wol muslim league lépp luñ fi dox ci at diggante 62 déedéet lu ko jiitu sax danaa ci ñëw ba bim fi jógee bàyyi nga ca te ñu bëri ci kilifa yi ngay dégg buñ bokkee ci daje yooyu danañ fa nekk te duñ wax
surtout arabe mais bay luñu yëkëti su féké d'accord na ci dana ko wax bu ci d'accordul dina ko wax dina ko combattre ba dané lool amna benn kilifa gu dëkk Lubnan mëna jang mën langue arabe mokal lu nekk bay jité benn commission bañu la dem congrès 66 ba 66 bay nek président commission la xamé di joxe parole di noter ma ngi nek ci pet diko xol report bi ne tudd baat bo xamné ci arab tiyilata lay firi tiyilata manam jiring nangam waju xam arab joju ku fonk bopam koko ne ko effacer ko lol du arab bay mi président commission ne ko baye ko ci lol arab la conflit am digeete baye ak nar bi ah sam yassine nako lolou fuñ koy xamé ci waxe yaram tousan bayna ko ubil qamus dictionary ba qamus ci dictionary yi gëna authentique la ci waxe yaram te ap lak kato ko defal du arab ngeen jappale wañ lu ka lolou dede bayna ko bo dewe ci qamus bata tour di firi guddu teug nañ ci tawala maska khet tiwala mas ci souf tuwala mas ko lonk tiila de moy mudde te kala diran au congrès bi waji nak amul chan mu ne ba ah lol mi ci xamus bay nak da li yelbutu nak yow man ma lay wax mi ci xamus ga dem ko lajat ci tax ba du ko natal egg go ci ben des waji nak ci masjidul haram den rek ishaqa wa sudan bobu bay romu ni jëm ci kaaba mu ne waji nar bi ne isaaxa gis nga ki di dem ni ñim ñep mo ñep ko xam ko mais na ko raglu la raglu da bon alors donc luñ fi dox rek man ci mais nak point bi lay ñëk yëm yow ci bay li tax mu mëna yëngël kilifa yu bari ci afrique ba seen xel nekk ci xamanté seen peuple yi jaxaso makka la commencé ci aje ko jëk ci la xam burkano ko invité mu dem kanu duma ci ñew tay ba rew mo ubbe ko rew yi ko wara ubbe ko bo bugge xam resultat bi mu jëg na bay after 30 something years dama ci sant ci juma wu medina ji yoon amna benn daaira rek benn daaira ñi nga indi avion wu leñu ak xama ñata boss bari ñu yep ñu ta juroom benn fan yooyu ci la jëmbat lool amna sax benn kilifa bu bind di tarixal ñewu bay bobu mu ne bay am fa juroom benn fan xey di ñibi fekk beut sepina ci guddiga ñu xey ñun tam dem ci tool ya mané ko nak su ko fekke won ba ngay bind da nga wax ne bay jina jina lay set nak ba bay jina ñom jina bay jina lam fa ji ba legi man nek na ci ben zawiya di def def waxtan ñu dox ñent mbedd yépp man mi lu mu 2000 ñaari roux ñi ngi leen garé ak auto yi amna ben milliardaire sa xarab yu amul yoon ci mbedd ma la ma deglo te man ko nek bayra kon nak lolou ci makka nak ci aj gogou est ce xam ngeen ci aj ak bay gogou 37 tubab ya ngi ngand chef de canton yi sa ku len neex ñu bay lola par force chef de groupe yi sax da ngay mag ni bay ci minan neena ci xeyma biñ nekkon nek na fa kilifa wa farastini al hajj amin husseini mu jite hayal arabiyya al ulya Arab Supreme Council don jambari facte de ak riyad sulh mi nga xamné bi France génné Liban mo fa jëk nek premier ministre ak bay ak sax Mohamed Qura Ali bay néna ci seen xeyma boba ñuy acc 37 jaayit nañ fa ñom ñet ñooñu wa Palestine bi Angleterre ko occupé wa Lubnan bi France ko occupé wa Sénégal bi France ko jaayent nañ fa ne dekk bu ci ñëk am indépendance rik na nga dimbali ñi ci dess ndax té nit dafa judd ne ko gor dafa wara
continuer nek gor té liko war ci aduna bi bu nekul gor du ko won xam nga né ku aji 37 di xalat indépendance du Sénégal yamo ci di xalat Palestine nga xamné ñu bari bu yagul lañ ko commencé dégg waxant ma liban xam nga né benen nit nga fekk ñëk lolu gis na ñaan gum bind naan ya rabbi inna nasara baghaw wa ghashu khiyara بحق ما لا يطاها وما حواه فخارا يا ربي فأبلغني فأدرك فأبلغني زمانا لا أرى فيه نصارى يا لطبابي توين نيو با فاري سوبي نيو جيكو يي كوج نانكو ماغ لي نيان تي بارك يونتي بي يال نغ ما دوند ما ديم با دوم في جيسي توا بو كولونيزي سينيغال يوكو تي غينن نيان غو خامي تي لاي خامي ني كين تانلا مون واي بوين في جوغي ايتام يالا بو جوغي اندي بيرتيرباسيون تي ريوم xam nga indépendance am tam mo gën lool sa xalaat na gis na mu bind Sadone Sokoto diko inviter pour mu dëgeural digënté ba Kwame Nkrumah sen dëkkandoo boobu wax ko lim jëlé ci Kurma ci ay sentiment pour moom mu ñaari dëkkandoo yooyu bu njubowul baaxul Nigeria mooy mag mi mais Ghana boobu sen armée ak armée di jé ak mago bobu ñoy yémon c'est une politique étrangère mo pon dal sax Nigeria bay di dox pour ñu benno ak nak demit a légui nak 47 ba 75 ci ligéyu bay ci dëkk yoyu ak ca Makka fa muy dajé ñëpp am na ñoo xam sax sen adié Makka dañ ko daan dencël bay ci wa Afrique yi buñ ko jissu sax jox ñu ko ñun ñu indil ko alors taxna ba ñu nayewutona xamanté mukk xamanté dekk bo mu ste deg no sama mais mën nga fa dem té bo démé bo ni ciëp rek mbir la joggé rek bur nga bëng fay joggé wa dem muqabal buñu demono jamaat nas wa dama ko doon wax lu tax jamaat nas ki ñewut gana wa wala xam nga bay jamar abdou nasir ci ministre recevoir nako bay di ko xam ci pourquoi do joko wa gaana pourquoi duñ di inviter gaana te jamar abdou nasir lim mayon bay ci cadeau yo so bobo non may daf ko yeb khalis yo buko fi ngoy xame moy in ne fa dara lo xamne journal munu ko na propagande afrique bay da fay cipp misra di ganu abdou nasir tapi bu xom fa lañ ko laal ñetti auto ñokoy jitu auto bi sa ci mom yi jitu motar yi joge na qahira ba eskenderi gisuma ben auto buy daw yep dañuy gar bay aljuma jiñ fu ñëk am yag na ko wax daf na nañ julé ci jamiu eusur ndax jaka nga ju am daniko junné at di jangu di jaka mu dem fa ordinaire bi ñew tok fenn ba bi ak mu gis Mustapha Ismaïl muy jang mu jog jégué ko ndax dafa bëggoon jangam fiñ tok rek Ilimani Azhar Muhammadu Ghazali ñew dey bay degguma lim ko wax te ma baye dan nek daf ko ne dañu bëggoon tay nga nek imam nek nga nek khatib nek imam ci suñ minbar ak suñ mihrab detail xam nga lool mënu ko def lu moy manam kilifa yi ñoko ko wax bay ne tek mom xamul tek ak bay gogou bay du teub rek tontu xamul fu muy dem bay tek bam yag mëna ko la bas waaj ne ko bu fekk dama la bet nga xaar aljuma yi ñew bay ne ko deet ba dafa julli ci won mu ji jité azhar wa ma adraka ma azhar allah ñu nodd mu jël dokk ba yek khutba ñaari khutba indi na ci ben idée bu original ñaan len ko wax pour ngeen xam intégration ci la bay dekk daf na len yene ngi wax al qawmi al arabiyya man pan arabisme d'accord na ci sax di jamar abdou nasir di oté waye ci condition su arab yi amé sen pan arabisme ba and mu nek djégu bi ñu yobu ci pan islamisme parce que arab yi deg na ci yeen ngeen naan nekko nañ arab ñeek l'islam mané waye nak sen tariikh ba jeek l'islam lu gatt la de wa in kanu min qablu la fi dalalil mubin la ya Allah xamu leen won dara da ngeen doy roon li ngeen di ci turo yeb ci l'islam do jiddo kon nak and leen waye pour ñu andu ñu yeb nak l'islam taxaw pan islamisme la wax waye nañ jaar ci pan arabisme wañul da
nak waxatul ma pan africanisme mais pan arabisme selul ci lolu xarito ma comme kurma ak yoni bi mu yone ci ufu ya xam nga won na la ne bay Afrique musulmane intéresse nako mais Afrique asfon intéresse nako kurma julit orte wuko ufu et nonu lolu len bay don joko même référendum bu amone ak rabay bin na letter ne len wote len woy ngir nangam ba mujj gi letter ba mo nekone temu campagne mu tok ci medine parce que daf ne wax na ñu bes ma kenn ak mom ñuy waxtan mo ne gis nga mbir me du ay mu'jizat ci politique États-Unis juroom fukki état yoyu dajé mo len may doole buñ béro won ni ñun lañuy mel mu ne Union soviétique nonu motax lepp luy tagalé africain yi da ngeen ko moytali diko wax waaja ben pratiquer nako dem nañ akra biñuy dem suñ tukki momu tukki mim dem chakra sa ba Baghdad ma sha Allah Kwame Nkrumah di sañ ci ben jang buñ wax Kwame Nkrumah ideological institute mu jina fa amé nek fa chef département de l'arabe fofu Bay Kruma Brejenev Tito ñu dajé fa Bay di wax ak Brejenev mi nga xamné manam ñom ñoo doon jàngalé né Yalla amut Bay di khutbu zaman ñaari khutbu bi nangul Yalla ak khutbu bi fi nekkal Yalla ñun ñi nga taxaw ci pet Bay da ko yow teul nak idée bi bu baaxa baax wax Bay da ko yow xamna né communiste nga té lool moy gëmo Yalla man julila buy oté diiné bokkuñ mak yow luñu gëm wayé nak warul tax ñu réro wa ju xolat ko mënuk man aduna bi daf may samanday man daf may niru dekk as ndekk manam village as ndekk so xamné ñi ci dekk bokkuñ luñu gëm bayina ko liñ bokk di bokk luñu gëm war nañu pinch mo xamné beccik bi fi lañu nekk bala dekk bi yaqku ci sen loxo su ngone ku nek dem sa keur dama gub sa keur mo ne keur julit yalla won nako nam fay nekke ku dul julit mo gëna xam keuram brejene ak momu xawma sax xamna anglais be te tanewuma dafa accolade bay ne ko den we are brothers diru di de kon tu ñu becc bi yëm ne kay bokk na lolu jeye ko ci lamu di brejene bobu ko kem tan la wa la wax ko ko amna ñu ci bind sax gëna gi Ah karama mune koy te bobu brise rek moy ki nga xamne bouton bu rouge bi nga xamne su ko beusé soldat yi duñ ko laaj sax dañuy fétal rek toy bayitam mi nga mi kurusum gogum abalon bay mbay abal manam moko jangal moko yar ben fonctionnaire bu ki ci la maram bay bay gi nek ci digg doli spirituel am munal ko yow serigne bi bu nawet bi cebe te fekkut tiad fere la gannaaw dina dam sama pilim bi ndike wax na hay bay bay ci cours gam ne ko yow bu nawet bi ñewé fekk su fere la ko ma dajju sama cours xup ko nak ne ya cheikh tidiane rayel ma diw ku fekke wol sogo ba fekke wo jeele ba te man woor na ma ne waji dafa tit me bay may dafa ko